bismillahi lasil qur'an qad nasala min hubtida'i wa arju indahu nusula alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi zawina walil wali wajal kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida ashkuru rabbiya ala ma qada lana alkhadima shaykhuna fanqada fa ni'matu rahmani la tu'addu walam takun tuhsa wala tuhaddu. Mbokk ñi bàyyi xel ak fu ñu mën a teewloo ñu ngi leen di ziar di leen nuyu te di leen bàllu àq di leen ziar ci weer wu tedd wi ñu nekk ñaan sunu boroom nangul ñu suñu jaamu yàlla defal ñu ci tawfeex ndax weeru ngëneel lañu nekk weeru tawfeex weer woo xam ne njëlbéen gi yërmande la digg bi njéggal la mujj gi àggure la ci sawara kon nag yàlla ñu yàlla nangul ndax yooyu yëpp ñu am ko ci tubarkàlla ñu siyaar bu baax Cheikh Mouhamadou Muntaka yàlla sunu borom dolli ko kulla shay Muntaka yàggal ko fi suñu kanam mu ànd ak wér ak wérle ba lépp lu mu yéene ci liggéeyal Xadim Muntaka yàlla na wax ca yàlla na jëf ci lu kawe njort yëpp di siyaare suñu kilifa yëpp bàyyiwuñu kenn tubarkalla di siyaare suñu Hamsatu sa Abdul Ahad teg ci loxoom nag mboolem ziar ñi mboolem suñu kilifa yi diine rawatina njabootu sëriñ bi tubarkalla ñu bëgg a ñëw rek ci bayaan bi nga xam ne danañ ci ànd ak yéen ci alxames gu jot incha allahu ñu ñaan sunu boroom nangul ñu ko te itam defal ñu ci tawféex ba njariñ niñ ci séentu ñëpp rek maase ko am ci waaye ñu am ci nag ngërëmal sunu boroom. tey jii nag ñu bëgg a wax ci ponk bu yitteel bu am solo te moo di yitte ju kawe. yitte dafa am solo lool damay dégg sax ci wolof ñu naan yitte mooy yett bunt. yitte sa digganteeg sa boroom mooy yett bunt bu yaatu sa digganteeg sa boroom waaye yitte sa digganteeg sa moroom itam mooy yett bunt yu yaatu sa digganteeg say moroom ba jëflante fa mën a am. wolof dafa wax ne jote mooy jiitu joote kon bala ngaa am soxla dëgg-dëgg bëgg ci diisoog sa moroom wala bëgg mu dimbale la ndaxam moos na am ak jote gu am sa digganteeg moom ba noppi waaye bu fekkee ne daawuleen seq dara ba tey jot nga bëgg mu dimbale la defe naa loolu léeg-léeg mu andi gàllankoor. jote googee di am seen diggante nag yitte rekk koy yombal. yitte bu ñu ko waxee mooy fas wa gaa yu baaxee jaaroon ba àgg ca dëkk yi gën a sori di dëkki ngëneel di dëkki ngërëmul yàlla. xam ngeen ne mos lislaam ci yitte la taxawe ci la yaatoo ba ñu ñii ñu jot ci ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp
waaye bu fekkoon ne amutoon ambition yu sori yi te mooy tax nit ki am ambition yu sori mooy tax nit ki nekk ab visionnaire am ay vision yu sori gis-gis bu sori. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu amutoon gis-gis yooyu jàpp ne l'islam dafa war a yem rek ci Màkka donte yàlla nee na ko nag ci ñëpp lan la yónni waaye bu ne woon sama yaatal ginnaaw am naa ngànt ci génn ko ci biti ndax noon yi bari nañ te ñi nekk ci biti am nañ doole te dooley saayir amaguma ko wala yàlla joxaguma ndigalul jëfe ko ña ca biti itam yàlla jox na leen nga ne ngànnaay jox leen dooley saayir kon daal dëgg lañ mbindeef yëpp lañ ma yónni waaye naa jël ndab li bagaan gi teg ko ci Màkka bi ma demee Madina itam naa ko teg ci Madina bu fa yaatoo rek bis dana ñëw ñu jóge Madina dem fa ne yaatal ko fa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko neexoon mu wax loolu su boobaa kon lislaam ji foofu ca Madina lay yem bu fi jógee itam ñi ko bëgg a yaatal it danañ am frontière danañ am limite ndax danañ ne yonent bi defu ko woon kon ñu ne lu tax ñu di ko def wala suñ ko jéemee mu jafe ñu ne waaw ñun ñoo ko teg suñu bopp ndax yonent bi génnewu ko woon Madina kon ñu tax ñu bëgg koo génne Madina kon su boobaa duñ jot ci lislaam waaye dafa yaatal bind ay bataaxel ci buur yi ci ay gox yu yaatu am vision bu sori jël bëtam teg ko fu sori ne lislaam wërta yem Màkka wërta yem Madina waaye war naa daj àdduna kon loolu gis-gis bu sori la. mu yónnee ay bataaxel am ñoo xam ne nangu nañ am ñu bañandi ba yàgg ñu nangu am ñoo xam ne yàlla kaste seen xol nanguwuñ waaye teewul lislaam jàll na fa. ña nga xam ne mën naa jàll ci ñoom ci jàmm ak salaam mu jàll ci ñoom ña nga xam dañoo taxaw ne dañoo bëgg gàllankoor jàmm ca mooy gàllankoor wooteeb yàlla ku gàllankoor wooteeb yàlla ba kenn du jàmm yàlla ci kaw suuf yaa bëgg a gàllankoor jàmm ndax Sëriñ Tuubaa dane fu jàmm yàlla amut jàmm du fa am. ñooñu bu fekkee ne ñoom ngànnaay lañu yor ngir bëgg a xeex jàmm jooju yonent bi am na ndigalu jël ngànnaay ngir jàmbaarloo ñoom ci façon ngànnaay ba ñu xeexee lislaam xeexe ko jàmm loolu moo fi andi xare yi ñu daa def futuxaat yooyu ba tax lislaam gën a yaatu kon loolu ba tey gis-gis bu sori la jiitee ko maye. saxaaba yi ñëw ginnaawam la ci dala ci Seydina Abu Bakr Siddiq ak ña ca topp ñëpp la ko dala ci xulafaawul arba Seydina Abu Bakar Seydina Omar Seydina Ousmane Seydina Ali ñoom ñëpp ñu taxaw ci taxawaay bu mag yaatal lislaam lool am gis-gis bu sori ku ci nekk ne fa sama nawle bi yemoon bu ma dikkee bëgg naa ko gën a yokk ci wàllu yaatal lislaam tamit ak yi jëf ci liggéey bu rëy ñu incarné ci seen personnalité mu yaatu lu rëy lool ba tax ñoom it dañ nañ àdduna waaye seen jëf dañ na àdduna gis-gis bu sori ak yiitee ko maye. ñi fi ñëwoon ñëpp di yaatal tam ba ci borom tarixa yi ñoom ñëpp ku ci nekk da ngaa taxaw taxawaay bu rëy am sa gis-gis bu sori ne sama liggéey bi warut a yem fi ma dëkk yàlla defal la ci tawfeex nga yaatu mu yaatal ko. Cheikhul Khadim radiyallahu anhu sunu sëriñ moom ba mu dikkee nag ci wàllu gis-gis bu sori mu def ci loo xam ne mën nañoo wax ne moom jagoo na ko ndax ba muy def contrat boobu buñ ko mënee tudd noonu ci weeru koor la woon ama ba mu sasin 1312 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca dàkkaay Daaru Xudoos ci lentikaaf bu mu doon def la lentikaaf ci mujj koor gi lañ koy faral def fukki fan yu mujj yi ci la gisee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis boo xam ne dara dox digganteem ak moom ba mu waxantee moom nga xam ne mënoon naa am sax ñu xëccal ko taxañal ko li ko desee am ñeent fukki at am na ñu ne ci ñetti weer la tolloon te kon mu mën a am daraje xutba zamaan waaye moom ndekkee bëgg na lu raw loolu yitte la loolu gis-gis bu sori la. ana lu mu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loolu baax na lool waaye ci sa mbooloo mi daa bëgg a bokk ana mbooloo mi mooy waa ahli Badr loolu xam ngeen ne vision dëgg-dëgg la waaye loolu ki ñu xam ne gis-gis bu sori la. ñoo xam ñu bari nee nañ seeni ngëneel paas na la koy mayee dafa jafe ba tax ñu ne kon faat na ñoo xam ne fas ya ñuy war rek pour yee génn ci seen fas ya moo ëpp maqaama ak daraja wàll yi ba gën a mag ba gën a kawe yow nga ne foofu laa bëgg a bokk doonu lu yomb waaye tubaarkàlla itam ginnaaw ñoom seen fas ya rek pour ci ba moo ëpp maqaama wàll yi yooyu waxuma laa fas ma kon waxuma laa ko waroon fas wa yow nga ne foofu nga bëgg a bokk ñu gaaral ko nattu ak i tartar yu tiis yu jafee matal mu ne ruux gee ma ci jaaxal
waaye yow mi ko moom boo ko téyelee li ci des nag moom jom ji ak fit weeg pëste bi mën na ma caa àggale ba ma am li ma bëgg waaye moo taxit am na ko lim daj lépp gis-gis bu sori la moo tax Sëriñ Tuubaa daana ko wax mu ne bu leen saako yem fenn ndax mbaax gu nekk gën a ngi ci wàllaam mbaax gu nekk gën a ngi ci wàllaam gis nga fu ne toog rek ne mag ñi raw nañ ci jógoo fi nga nekk day tax a yaafus ne mag ñi lañ amoon ka koy maye du fi jóg la koy maye du fi jóg ku ko sàkkoo nañu ko sàkkoo woon ka koy maye may la ko waaye loolu lépp yitte ju kawe la yitte ju kawe moo tax ñi Sëriñ ci Tuubaa yartam ci ay at yu néew yu ñu fi am ci àdduna sanc nañ ciy dëkk defar nañ ci ay nit réaliser fi ay réalisation yu am solo yoo xam da ngay jàpp ne nit ki dafay dund ay ñaar téeméeri at ay ñetti téeméeri at loolu gis-gis bu sori la waaye yitte ju kawe ko maye. da ngay gis ku mel ne maam Thierno Ibrahim bi ko Serigne Touba di ko jox sas woowu mu ko doon jox responsabilité bu mag boobu fanweeri at la am kon mbir mi nekku ci ay at mi ngi ci yitte ju kawe ndax bari waa ne kun ne bari nay at lool ban ne mag la ci ay at. waaye bu jëfee nga ne acam bu waxee ñu ne acam ndax ay waxi gone lay wax jëfi gone lay wax lay jëf waaye bari waa ne kun ne nag gone la ci ay at waaye bu jëfee ñu ne eskay waxee ñu ne eskay ndax waxi mag lay wax jëfi mag lay wax kon bii mi ci yitte la nekk ni ci des ñëpp itam ku ci nekk ñaare booy xoolee ci ay at même bu amee at yu bari lam liggéey ci ay at yu néew la ko liggéey kon loolu yitte la ba tax ñoom itam ñu yaatal loolu liggéey bi Serigne Touba bi Serigne Touba daal di yaatal bu baax bi mu ne muridullah dafa yaatu yemalewu ko Touba rek yemalewu ko Mbàkke Kajoor ga nga xam ne fa la yoonu murid gane àdduna fa la juddoo Mbàkke Bawol gi nga xam fi la Serigne Touba feeñe jamono ci zahir it yemalewu fi yoonu murid waaye da ko yaatal dafa nekk Mbàkke Kajoor ba mu yàgg mu jóge fa donte lu mu def lu ne ci ndigalu yàlla la ko defee jóge fa dikk Mbàkke waaye yemu ca dafa daal di jóge ñëw Daaru Salaam sanc ko loolu ak yaatal la yemu ca waaye dafa jóge ñëw Touba am na fi juróom-ñaari at yemu ci donte jóge gi Touba sax dafa lënkaloog nattu yi ndax wax nañ ne bokkoon na ci charte yi mu génn Touba ndax ay nattu du ko fi fekk ndax moo ñaan ba yàlla aar ko waaye teewul a génn na ko ndax bëgg a yaatal jóge na fi dem na Mbàkke Bari sanc ko di suufus ay maamam waaye tubaarkaal la yaatal gi tax itam mu nangu nattu yi yëpp mu nangu fee jóge génn ba dem Gabon ak yeneen dëkk ya mu jaar ak la mu fa jànkoonteel ba ni mu ñëwaat ñi mu yar tam génn mu jox leen ndigal ñu sanc ay dëkk ngir gën a mën a yaatal kon loolu yitte ju kawe moo koy maye. mu mel ne kon ñun suñu xoolee mag ña ak li ñu réalisé lépp ci diggante bu néew bi ñu ko réalisé ñun su boobaa kersa war nañoo dab ndax booba la moyen yi gënoon a jafe demukaay yi jafe woon. boobu jumtukaay yi boobu la gënoon a jafe nga xam da ngay sanc ab dëkk booy dem sax ñu am barke dëgg ñu daa am fas wu ñu war dañuy fanaan ak yenn rek ba àgg fa ñuy sanc ndox du fa yomb du am da ngay doxaat ay kilomètres yu bari ngir mën a am ndox li ñuy jëfandikoo yombut ay courant yooyu dama ko jëlale ca gis nga lañ réaliser lépp ñun nag ndox mi yomb na tubarkàlla jumtukaay yi yomb na demukaay yomb na ba noppi nag li ñu ba léegi ngir dab mag ñi sax dafa jafe donte am na ñuy góorgóorlu am na ñuy def lu ñu mën kem seen kàttan kon dafa mel ne mbir mi dafa nekk ci góorgóorlu ak yitte ju kawe bu ko defee yitte jooju nag dana tax ko nit ku war a toog ne man gone rek laa naa bàyyi ba doon mag moo ne ñu doon liggéey lañuy liggéey bañ koy liggéey ay ndaw lañu woon ci zahir tudda naa la ci ay misaal ba ci saxaaba yi gis nga Usaama fukki at ak juróom-ñaar la amoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko général mu jiite armée wala boog mu def ko ab njiit ci mu jiite armée bu war a dem xare ji laata armée bi di dem far yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa ko jamono Seydina Aboubacar ñëw ba mu dikkee la mu njëkk a def mooy bëgg a mottali naaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne nag Usaama kon doxal ci kanam afa dafa nekk ci mag ne ko moom di jàmbaar la waaye day gone comme ni ñu koy waxee léegi moom di jàmbaar la waaye day gone yonent bi Seydina Aboubacar ne nag xaw ma gone laa mag la de waaye samp bu yonent bi sampoo day Seydina Aboubacar moom du ko sempi Usaama yoo la yonent bi ne woon ca kanam kon nag ca kanam Usaama ba mu demee dafa gañ a xare bi ca ndaw la woon ko loolu yitte la kon bi mu nekku ci ay at yu néew lam nekk rek ci positif la ak yitte ju kawe ak taxawaay ngir bëgg a
mën a yaatal ni ma yaatale woon ba mu agsi ci say loxo kon loolu yàlla nañu ko yàlla defal. kon dafa mel ne waxtu yi moo ñu dab waaye incha allahu dañ na ci dellusiwaat bu baax a baax di siyaaralewaat bu baax a baax mbokk yëpp rek waa daara ji ñëpp tubaarkàlla ñi leen di bàyyi xel mbokk yi ñëpp bàyyi wuñu kenn incha allahu danañ ko fas yéene di taxawee noonu ngir rek lépp luy tax ñu gën a mën a yaatal ak it mën a jëriñante bu baax a baax yal ñu yàlla defal tawféex ne ko seen mbokk al imaam Niang al Mahmoud asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.